suluk Njaay suluk. da nga xam kii yow. waaw kam naa sum karit la Alaaji Suluk Njaay. waa Alaaji Suluk lan moo keew ba nga ànd ak policier bi loo defati. du suluxu de danga jaawale. waa kii lu ko dal mu naan dangaa jaaw dem leen nokk de. xool ko bu ma la koolee sa verre yi nga sol laa xam ne am na loo defati ko sàcc. monsieur la police kii kan la sàcc laa la def dafa sàcc daw wala. monsieur le policier nañu dem bul déglu jargoñ yi waay. kanaa yaa jargoñ bi. kii fu mu jëm yow. monsieur le policier daw na koj ko ridumu koj ko capal jagumu. yow sànq yaa ngi daw ma topp la nga daw jéggal sa bopp tali bi benn oto laal la ba pare nga naan gisoo. monsieur le policier fii sama koñ la miin naa ko avant may gumba dama fi doon jaar. egsi nañu ba pare sama kër moo ngi nëlee. waa baax na doxal bi fa moom soo doyee ba ma jàppale directement brigade nga jëm. salaamaaleykum. maaleykum salaam. madame da nga xam góor gi. booy bul ma waxaat góor gi de man sa moroomu baay laa. noppil góor gi da ngay noppi wala ma yóbbu la. waa sama doom nga xew mbaa jàmm la gaare ma. soxna si da nga xam kii. waaw kii sama borom kër la. sa borom kër gi dafa gumba wala. madame bul ko xool tontu ma li ma la laaj. waaw monsieur le policier kii dafa gumba kay du gis. baax na comme dafa gumba suy demati yalwaan na am ku ko yóbbu fi muy yalwaanee wóorul dafa bari oto. waaw incha allah monsieur le policier. tey ki ko doon yóbbu muy yalwaane dafa jàngi moo tax. ok maa ngi ñëw dem. jërëjëf waay monsieur le policier. non Ndumbe yaay nandite barki yàlla fogoon nan di nga yàq del bi. nijaay du ma ko def waa yow tamit bi nga ma piisee laa jëli yow tamit nandite la. policier bi dama ko lëfal dama ko teg dil dama xaar ba mu xool fële rek ma piis la patal benn bët bi. nijaay. Ndumbe xaw ma lay def ni doy na bàyyi wax ji yaa ma jox la nga dem jënd ginaar tey ginaar lay reeree kokoriko. ay waay nijaay yow kii rey na la de. yee bii duñ ko bàyyee nii kii dañuy lijjanti kaawam. tais-toi noppil. es bi xaw ma fu ma nekk sama lex bi mooy maas noppil xaali. man mii nu da ngay jaawale xaali. yee waay policier bi rey sama nijaay waay. bii mbéj mi yóbbu na sama xelu nijaay bi lii duma ko bàyyee noonu duma ko seetaan. mbéjuma de xool leen bu baax am na lu mu ma dóor ci lex. waa baax na jugal ma tàngala la ndox nga dem sangu ji. Ndumbe nga def ci karité. waa nijaay dinaa ko ci defaale xam naa sa yaram bi yëppay metti. bonsoir salaamaaleykum. Père Suluxu koy ci patu. yow la tere ñëw tournage. booy réalisateur wax ju bari ji mënuma ko de je suis malade. lu la dal sax yow t'as des rouges partout dans le visage. boy j'ai été giflé par un policier King Kong. ah bon. boy tell bi de waa koñ bi yëpp dégg nañu ko fi ngeen nekkoon déggoo leen ko. père bruit boobu dégg nañu ko mais pneu camion lañ ko fogoon. pneu camion fan. boobu de seen baay lañu pes. kon mbéj bi moo tax mënoo ñëw tournage. xanaa ku fi nekk mooy ñëw. ins bii de maa ngi Nicaragua. waxal gars yi saison 2 bi jeex na nañu arrêté tournage bi ba janvier inshallah. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi. livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen